fi seen daan naa wax ni seen maam ja Sëriñ Tuubaa nee na kersa amatul ci nii ci xale yu ndaw yi sax ñi nga xam ne mësooraguñu xale yi mësooragul sax amatuñu kersa tout tànk yi amatuñu kersa ndax wajur yi duñu lu leen neex def ci kanamu xale yi duñu bàyyi xel ni xale yaa ngi fi waaw mu ne wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani mu dem ba ca biir mu ne wa qillatul axyaari wal abraari wa kasratu nifaaqi wal fujjaari la ca des nag dama ko jël comme ne nee na kilifa yi ñi bëgg nekk kilifa yi ci adduna bi yëpp ci bokk ci Sénégal ñi fi bëgg nekk kilifa yëpp jànguñu te ku jàngul boo ko jiitalee mu réeral la mu teg ci ne li ko gën a jaaxal koo déyoon mu senn koo dénk mu lekk wax na ko de wa kasratul jahli maa alxiyaana wa qillatul wafaai bil amaana yii yëpp mag ñi wax nañ ko kañ la ko waxoon avant 27 ku fi judd 27 1927 ku fi judd te moom 27 la fi jóge wax na ko avant 27 te dafa toog ci biir nit ko si yàgg mu yëngal bopp bi ñu ne ko Mbàkke lu xew mu ne jamono yàqu na ndax mooy yàlla gi bari na lool te mu ne réew mii ma gis kat ñi fiy jàngula ñoo ko bëgg a jiite waaw ñi ñëpp a ngi xëccu kenn ku nekk yaa ngi xëccu nekk ci kanamu nit ñi te la nga leen war a jiitee xamuloo ko mu teg ca nag li ma ci teg koo deeyoon mu senn koo dénk mu lekk mu teg ca ni kersa amatul nii ci jigéen ñi nii ci xale yu ndaw yi mu teg ca nag repère sax amatuñu ko wa qillatul axyaari wal abraari ñu ne ko lu fi bari Mbàkke bu ne kasratul nifaaqi naafiq ya fi fees del waaye boo ko toppee ba ca biir ngeen gis mag ñi fa tabaarakallahu teg nañu seen tànk ci yoon dégagé nañu seen responsabilité ku defee nag li tax ma tëb rek dugg foofu tafsir a ngi fi dana dem ci kan mooy rasulillahi waaye dana demaat ci kan mooy alquran